kon léegi kooku moom danaa def lu ma man bismillah ñu dem ci premier bi nag ki nga xam ne kii moo jël raw gàddu gi. ñu Baye Saliou mbindam a ngi noonu Baye Saliou mooy ki gagné lauréat wu yaatal mbindum alquran C3S 2025 mbindam moo nekk noonu ñu teg ci sees bi jógal taxaw avancé ba ci kanam waaw mi ngi noonu Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Chouaïbou moo koy jox bala mu koo jox ñu bàyyi sëñ Moustapha mu wax ñu sëñ Jili may ma tuuti bala mu koo jox ñu bàyyi sëñ Moustapha wax ñu ay point am nu mu toll waaw jox na ko ba noppi na ko jox kon ñu photo ba noppi kon ñu xaar tuuti balañ koo solal manto mi ak yiñ ko war a jox yëpp sëñ Moustapha àggale li def ci liggéey bi sëñ Moustapha bismillah bismillah may leen sëñ Moustapha mu wax. kon Baye Saliou Diop moo jël raw gàddu gi am na 96,3 points. 96 virgule. concours bi jox na ko 7 millions. concours bi jox na ko 7 millions. juróom-ñaari millions. joxal sëñ bi mu solal ko sëñ Jili joxal sëñ bi mu solal ko waaw góor bul daanu jël Serigne Fallou moom Serigne Chouaïbou moo la ko solal manto maa ngi noonu itam manto ngi noonu it muñ ko war a solal décoré ko mbokk yi ñu tàccu bu baax waay ñu tàccu bu baax a baax lii jar na saal bi yëngu bu baax takbir takbir allahu akbar alhamdulillah kon bokk yi lii yay na ki mujjee jël pee moom moo ko jàngal jërëjëf bokk yi lii yey na alaaji sëriñ ñi ñooy ñi nga xam ne su alxuraan faroon ci réewum Sénégal ba kenn jàngatu ko kenn gisatul ab téere ñii ñoo koy indiwaat ba mel ni melat kon ñii teraanga ji yey na ci ñoom baax na ñu seetlu it ne ñett ñi ñu xaar tuuti rek ñu ñaan ñu jógandoo ndànk bismillah ñett ñi boo dee xool seen diggante bu xat la ndax 96,3 ak 95,1 ak 95 diggante point yu néew la kon xëccoo bu teng la waaye buñ dee xool juróom-ñett ñi ci sës ci nii diggante 91 ba ci 95 la juróom-ñetti nit ñu ngi rëcc loo di xëccoo foofu ak ngañaay 91 ba ci 95. kon xanaa rek li ñuy tëje mooy téere bi mbokk yi téere bi di téere bi Yaasin